dem dik romb na momel sal dinañ ci bu baax de ndax yaakaar naa ne ñun moom transport moom ku ñu si jàppale rek ñu jël bii si manqué woon na te comme que jot nañ gisagum lii nag xaw ma nag nu muy mujjee waaye dañoo bëgg it saa su ne lépp lu ñu tàmbali lu nekk rek maanaam ñu continuer ko noonu rek te xam ne maanaam ngir jàppale askan bi ndax moo si am solo. Kontaan naa dégg naa si liñ ñu defal yàlla nañu jëg ak mboolu mu julli te ñu bokk ko. Chaque jour si la ñuy dugg te yaakaar naa bis boo toogee di nga xam ni maanaam bokkal ak bii si njëkk yi. Ndax soo toogee sa tànk maanaam dina mën a tàlli am espace kon nag di nga confort daal te loolu tamit moom am na si solo daal. Je suis très fier. Macha allah Sénégal gi yëpp kontaan nañ ci bis bi. May ñaanal nag Macky Sall lu mu bëgg yëpp yàlla defal ko te ñu bokk ak mboolu mu jull ci barke Mohamed. Waaw dañuy ñaan yàlla rek maanaam suñu borom gën see teg loxo rek waaw loolu daal laa ci am lu ma ci sànni. Dem dik romb na momel.